أبدا لن نحيد أبدا لن yéen a ngi déglu seen waxtaanu suba teel fajar bu nekk ci heure bii ak imaam Saliou Dia. أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أيها الإخوة المستمعين والمستمعات إلى إذاعة وقناة جميل تيفي، نرحب بكم مرة أخرى في هذه الحلقة الطيبة المباركة، والتي إن شاء الله سنركز على وقفات في مقطع قوله تعالى لكي لا تأسوا على ما فاتكم. فلنعرف أيها الإخوة، لا يوجد فرصة ضائعة، كل شيء فاتك لم يكن بالأصل لك، ولو تأملت كل ما أردته فلم تنله لوجدت أن الخير كله كان في ألا تناله. إن النجاة أحيانا في أن تفوتك الأشياء، إن رحمة الله في المنع لهي أبلغ منها في العطاء، ذلك أن العطاء اختيارك لنفسك وإن كان بكرم الله، أما المنع فهو اختار الله لك بحكمته، وخيرة الله لعبده خير من خيرة العبد لنفسه، وكل أقدار الله خير وإن أوجعك. mbokk yi ginnaaw bu ñu leen sante di ñaan borom bi subhaanahu wa taala foo leen munta nekk na leen fa jàmm gàttandu jàmm nekk fa seen àndandoo. kàddu yi ñuy yëkkati di ñaan képp koo xamante ne nii mu ngi ci télé bi di ànd ak ñun di ñu déglu te mooy Jamil TV, wala mu bëggoon ànd ak ñun yàlla na yàlla def ay bànneexam nekk jàmm nekk salaam, te lii ñuy dégg ni yàlla may ñu dégg ak topp, loolu yàlla mën na ko te am na ko. mbokk bi pour ñu ànd taxaw ci waxu yàlla bii muy wax li kay laa tasaw ala ma faatakum, pour ngeen bañ a méttillu bañ a am déception ci li nga xamante ne nii raw na leen. ñu toll ci jamono joo xamante ne nii ñii ñu ngi def bac, ñii def nañ certificat, ñii ñu ngi pare pour def BFEM, ku ci nekk wala ñii ñu ngi def ay examen. nga gis koo xamante ne nii su defee dara rek su ko amul nga gis day mel ni ko am déception. déedéet, xamal ne amul dara loo xamante ne nii ci àdduna weesul fii ba yaa ngi dund, amul dara lu weesu ci yow. amul loo mënta am, amul loo mënta ñàkk. su nekkee da nga ñàkk gëmal ne amul loo mënta am ci àdduna. su nekkee da nga am gëmal ne amul loo mënta ñàkk ci àdduna. kon nit ki da nga war a jiital gëm yàlla ci lépp, dara bañ la naqari. li nga waroon am nga xamante ne nii di nga ko am tey walla suba. loo warul am nga xamante ne ni doo ko am. loolu la Yonent bi sooy wax ne maa asaabaka lam yakun li yuxti'ak wa maa axta'aka lam yakun li yusibak. li nga xamante ne ni daf la mooy dalu la nekkutoon lu la war a dal. li nga xamante ne daf la dal nekkutoon lu la war a mooy. kon lépp loo xamante ne mbokk bi romb na la, xamal ne ca cosaan ba nekkutoon pour yow. xamal ne mbir moomu du pour yow. soo seetloo bu baax lépp loo bëgg doon ko sàkku doon ci sonn te amoo ko, na nga xamante ne nii yiw ak jàmm moo nekk ci nga ñàkk. na nga jàpp loolu, gëm loolu. ndax am na mbir yoo xamante ne nii ñàkk ko yenn saay moo lay may jàmm, mais soo ko amee rek dugg nga ci musiba. soo settantale loolu li nga xam ne yërmaane yàlla ci am walla ci ñàkk, ci xañ bu la yàlla di xañ, yërmaane bu ci nekk moo ëpp fuuf bu gën a jotali
yërmaande bu nekk ci loo xamante ne mooy lu la yàlla di jox. ndax yow mi am yenn saa ngi gis koo xamante ne am moo ko yóbbee nit ñi bañ nit ñi jéppi ko nit ñi xoolee ko beneen xool mais su nekkoon ñàkk la ni ñoom kenn du ko faale. nga gis ñu toog kenn ko am ci famille da ngay gis ne mooy gën a sonn ci famille bi yenn saay kii danaan diw defaluma dara kii ne diw de mënoon la defal dara kii mu ne diw waroon la mën a defar lii kii ne nii nga nekk koo xamante ne nii daanaka coono bi yëpp yow lañ koy teg te yow kese lañ fay sikk te yow kese yaa fay def loolu nekk loo xamante ne nii lu yaatu la mais ku amul xol bu mun a muñ bu mun a supporter yu mel noonu kooku su amee rek da ngay gis am boobu day métti ci moom. da ngay gis chaque jour koo xamante ne tekkiwul dara amul dara moom moo lay xas wala moom moo lay ŋàññi ci loo xamante ne defoo ko te moom sax jéemu ko xalaatu ko yaakaaroo ko sax ci boppam mu nekk loo xamante ne nii da ngay xam ne ndax lu la yàlla jox loolu même su nekkee yow yaa ko doon sàkku di ci góorgóorlu di ci xalaat di ko programmer ba am ko na nga xamante ne loolu ci teraanga yàlla la amee mais lu mu la xañ na nga xam ne loolu ci xereñu yàlla la ndax moo xam ne lii nii attanoo ko wala lii nii yelloowoo ko wala lii nii su la ko joxee ab coono la lay dolli loolu moo tax mu xañ la ko moo tax lépp lu la yàlla jox rek da nga xamante ne te fekk yaa ko bëggaloon sa bopp di ci dox da nga xamante loolu ci teraanga yàlla nga ko amee mais lépp loo xam ne yàlla xañ na la ko na nga xam ne loolu ci xereñu yàlla la su la ko moyoon rek mu indi la coon kon yow mi nga xamante ne da ngay def bac instant yii nii soo ko amee ginnaaw bi nga góorgóorloo ba yàlla dogal nga am ko na nga xamante ne loolu teraanga borom bi la du sa góorgóorlu kese am na ñu la gën a góorgóorlu am ko am na ñoo xamante ne ni encore lu nekk def nañ effort yoo xamante ne dafoo xaaj bi te amuñu ko kon nag soo ko amee rek war nga xamante ne lii teraanga la mu ma yàlla terale nga bañ ci beewee bañ ci naawalee ñi nga xamante ne amuñu wala bañ ci yëgee sa bopp yow mi nga xamante ne yàlla xañ na la sax demoo deuxième tour nga dem deuxième tour yàlla dafa lay won ne wala di natt ca li nga xamante ne nii mooy sa muñ yenn saa ngi gis ku yaakaaroon lool amoon confiance lool góorgóorlu woon lool yàlla def mu dem deuxième tour yàlla da koy won ne sa góorgóorlu boobu ak effort yooyu nekkul moo lay may mais ndogalam la moom moo ci teraangam la moom mooy maye mooy xañe mu def deuxième tour bi nga am kooku da lay jàngal ne won la góorgóorlu taxut a am su àndut ak bëgg-bëgg yàlla wala coobeel yàlla yow mu yàlla xañ demoo sax pour deuxième tour na nga gëm ne loolu gënutoon ci yow te soo ko amoon mun na nekk ci yow coon mun na nekk ci yow mbëggal mun na nekk ci yow nattu mun na indi leneen ci yow mun na nekk sax luy gàllankoor sa avenir ci jàng bi mun na waral soo amoon loolu tamit mun na tax li nga waroon góorgóorlu ak li nga waroon xam ci année scolaire boobu te xamoo ko woon loolu soo at mi woon doo ko xam te pour nga xamee ko dina li indil jafe-jafe mu delloo la nga jàng xamaat ko rooteewaat ci tànqewaat ci gën ci defarwaat kon nag mbokk bi loolu yëpp lu ñuy joxe ci message bi rek mooy na nga xam ne yow jaam bi li nga tànnal sa bopp wala lu la yàlla tànnal moo gën fuuf li nga tànnal sa bopp lu yàlla dogal ci yow nag moo gën fuuf soo ko nangoo même su nekkee sax lu yàlla dogal ci yow dala métti loolu moo gën ci yow mu nekk loo xamante ne lu ñu war a bàyyi xel la rawatina ci jamono joo xamante ne ni lu tolloog ay 7000 personnes seen xel mu ngi visé ci lenn mooy am bac lii day baax lool ñu am yóbbali mel ne di ko déglu di ci muñee xam ne ñoom de lu leen war mooy ñu def sabablu ba mel ni sabablu mooy lépp moo wekkilu teg ci nag wakkilu ci yàlla ba mel ni wakkilu yàlla rek moo lay may da ñaan borom bi subhaanahu wa taala ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci yoon bi wala di ko sàkk képp koo xamante ne su nekkee am ko moo gën ci moom borom bi subhaanahu wa taala yàlla na ko yombalal su nekkee gënul ci moom yàlla na ko yàlla may xol muñ ak gëm dogal ba mu delluwaat ci njàngam gën a defaruwaat ba pare yàlla may ko fekk moo gën ci moom
lii yëpp yàlla am na ko te mën na ko, yàlla nañ ko yàlla defal. di ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi doon ànd ak ñun ci li nga xamante ne nii mooy chaîne bi nii di Jamil TV, foo mënta nekk yàlla na la yàlla jàmmal, di la jox suma loxo foo mënta nekk, di la nuyu, di la sargal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala boole ñu yiw bi ñun ñëpp insha allah. loolu yàlla mën na ko te am na ko insha allah. dinañ del siwaat ci beneen conseil ci beneen thème insha allah ci heure bii na si ñëwaatee. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. الحق يا جند الله سائر في طريق الحق يا جند الله جند الله جند الله جند الله